demee la ma fa doon liggéey ci wàllu état liggéey naa ko, waaye it am nañ fa ndaje yu am solo ak parti communiste chinois. ñu waxtaan xool seen modèle. li ma ci gën a frappé mooy formation. masalan province bi ñu njëkk a dem, gouverneur ba invité ñu fa reer ñuy waxtaan, li mu njëkk a wax mooy formation. ba ne ñu moom ci boppam dafa war a dem 3 semaines formation, li ñuy wooye ñoom recyclage, ci li jëm ci wàllum ger, corruption ak yu ni mel. te pourtant mag la, moom ci boppam dem na ba nekk formateur. parti ku ci bokk da nga war a xam lan mooy idéologie parti ba. bëri na ci ñun ñi ngi naan ñu naan projet bi waaye soo leen ne woon faram fàcceel ma projet bi mënuñu ko. bëri na ci ñun ñoo xam ne dañoo dugg ci parti bi ci topp léeg-léeg ab jëmm gu ñu sopp wala ab discours gu ñu dégg, mais dëgg liy xolu parti bi, liy xelu parti bi ak liy doxalinu parti bi xamuñu ko. ñaar yooyu jafe-jafe yi nga xam ne nguur gi fi newoon teg nañu ko ci fukki atu parti bi, rawatina nag à partir de 2016 moo ñu gàllankooroon ba jotuñu ko yeggali. léegi nag gàllankoor yooyu teggeeku na, moo tax ma joxe ndigal bureau politique bi, secrétariat général bi, ñu accélérer mbir yi ba ñu yeggali d'abord li nga xam ne mooy structuration parti bi. conseil national bi taxawal nañ ko tey. fileeg lu néew ci ay fan dinaa teg ci loxo conseil national boobu sama proposition bureau politique bu yees, mu am sañ-sañu valider ko totalement ou partiellement. bu loolu weesoo ñu wéyal liggéey bi. placement carte de membre yi, renouvellement instance de base yi, préparation la ñuy dëgmal, waaye it formation bi encore formation bi. ma ciy lancé appel nag képp ku woote militant parti bi wala sympathisant, képp koo xam ne bëgg nga parti bi te di wax ci turu parti bi, rawatina ci réseaux sociaux yi, mouvement boobu nga xam ne enclenché nañ ko, ñépp ànd ci. ndax dañu ne dañoo bëgg a téye réew mi lu yàgg. réew nag li koy téye du lu yàgg du jëmm, kuréel la. jëmm noo gudd fan ci nguur munoo weesu ñaari mandat. tudd na léegi parti communiste chinois, parti bu defaru ba baax teg ci nag liggéey askan wi gis, parti googu mooy yàgg ci nguur. parti boobu nag dafa laaj ay ndaw yu xam lan mooy yéene parti bi, lan mooy programme parti bi, lan mooy discipline parti bi, yu xam fi ñu bëgg a jëm. ñu ànd ñun ñëpp nag joowandoo, bu boobaa la ci des yëpp dina yomb. étape yi ciy tegu yëpp am na agenda bu ñu defar ba noppi. laata lii di am, semaine passée li ñu njëkk a def mooy valider règlement intérieur bi nga xam ne moo ñëw mottali statut parti bi. kon ci processus dañu nekk. ci lii ñuy taxawal tey ñëpp xam ngeen ni conseil national daanaka constitution bi wala représentation bi escalité la. da ngay nekk membre bureau politique, nekk membre conseil national. da ngay nekk député, nekk membre conseil national. da ngay nekk coordonnateur départemental, nekk nga membre bi conseil national bi, muy fii muy diaspora bi. noonee lay demee. waaye lii ñu taxawal tey li ko jiitu woon te mu amoon solo mooy li ma tudd.
ñu fexe ba règlement intérieur ñu valider ko kon lii ñuy taxawal tey la ca jot a yemb la ñuy jàllale processus de désignation de leurs membres masalan lenn ci diaspora bi loolu amul problème saa suñu paree rek ba dëppoo bu ñu désigner ki mu doon day ñëw kon lii moo ne woon ci motifu daje tey bi def nañ ko ci jàmm ci tey ak ci dal ci niñ ko yàgg a xamee ci Pastef bu ñu dajee suñu biir ma ne woon nag lii prétexte la aussi pour ma waxtaan ak militants yi sympathisantes yi et au-delà waxtaan ak réew mi dinañu waxtaan teg ko niñ ko daan defee ci dëgg ak dëggu ndax lii ñu yor tey ñun ñépp am nañ ci responsabilité waaye dama jàpp ni man mii dama ci am responsabilité morale bu bokkul ak responsabilité kenn nag dama teg ko foo xam ne yéen ñépp xam ngeen ko kon jaadu na lay sama rôle saa su ne ma koy def ndax man pouvoir taxuma daw feesul sama bët alal taxuma daw feesul sama bët defar réew mi rekk moo ma ñor te loola ak ku ma koy jëflanteel dama koy teg ci dëgg rekk léegi nag sama wax mun naa ñagas li nit ñi wax waaye duñu musa ne waxam incorrect na ndax saaga na walla xaste na dafa fekk dañoo nekk ci réew moo xam ne léeg-léeg problème dégg-dégg day am moo tax dinañu waxtaan teg ko ci dëgg ma koy def ci ñaari poñ fàttaliwaale Sénégalais yépp poñ bi ci njëkk mooy fàttali sama bopp fàttali leen yéen ñii fi teew waaye fàttaliwaale mboolem seen militant Pastef jël seede nag askanu Sénégal yépp parce que ñoo woote woon ne nun nag defuñu politique politicienne ñoo woote woon delloo suñu politique fi nit ñu baax ñi nitu diine yi sax laa waxoon teg politique mooy teg ko ci njub kese ak njëriñu askan te lépp luy mbirum jëmm ñu teg ko fële fi naa loolu la ñu woote woon lan moo ne woon suñu engagement politique gëw ma ni ñi toog ci salle bi yépp gëw ma ni ku bokk ci Pastef am na ku war a gën a mun a taxaw wax lan moo ne woon suñu engagement vis-à-vis de askan wi que man mi ndax yàlla def ñu taxaw parti musuma laaj kenn ne ko dama bëgg a jiite parti bi ñu daje ñoom ñépp ne maa leen doy ci jiite parti bi musuma xëccoo poste président te duma ko xëccoo
bañ ko tegee sama loxo mu wéet ak sama bopp ne jàpp naa ni lii lu may layoo la donc naa ci jiital fulla ak ngor ak njub ak bëgg réew mi ñi ma àndal yépp nag ma essayé leen tette ci loolu teg leen ci loolu parce que noonu lañ joxe insuffler parti bi son âme doore nag ci zéro ba ñuy door politique koo ne woon Ousmane Sonko mu ne la kuy kooku koo ne woon Pastef mu ne la xanaa daayira la ba ñuy door politique daan nañu wër kan moo ñuy ubbil bunt pour ñu am benn émission pour mun a wax Sénégalais yi dégguñu ndax amuñu woon passé politique musuñu woon bokk ci parti waaye ñu gëm ko nekk ci ay benn di ñëw ba yegg si fii tey waaye lan moo tax Sénégalais yi dégluñu dégguñu ba tànn ñu suñuy biiru moroom loolu buñ koy di fàtte mukk nag ndax tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir mbokk yi pouvoir dafa doy waar pouvoir jafe naa mucc tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir lan lañu waxante woon nag Sénégalais yi waxoon nañ Sénégalais yi ni lañu jiital mooy souveraineté mooy moom suñu bopp am suñu sañ-sañ parce que réew imma dangaa indépendant wala indépendant wu waaye li ñu njëkk a woote mooy souveraineté souveraineté nag tekkiwul autarcie dañoo ne réew moo xam ne léeg-léeg ñu jàkkaar lool ci wëlbati rek la ñuy nekk pour essayer jaxase xelu Sénégalais yi souveraineté tekkiwul ni da ngaa tëju ba doo jëflante kenn ñun mësuñu ko wax souveraineté mooy doonte da ngay jëflanteeg nit wala bu dee dañ koy jël état ba état doonte da ngay jëflanteeg état na doon ci respect mutuel benn na nga am ful la sàmm sa intérêt réew ñaare bu dajee amul réew ci àdduna boo xam ne mënoo jëflanteeg moom nit ñi léeg-léeg dañuy tudd réew mi nga xam ne moo ñu nootoon ku dellu ci samay waxu démb dama doon wax nous ne sommes ni contre ni pour tel ou tel pays mais nous sommes pour le Sénégal bu ñu nangulee ci loolu ku ñu nangul ci loolu ak lu mënoon a xew suñu diggante mën nañu xool lu ñuy jëflanteeg yow souveraineté ñu teg ci réappropriation de nos ressources mooy lépp lu ñu yàlla xéewale ñu fexe ba téye ko suñu loxo ressource financière mooy li ñu am as tuut ci koom te su dee ci wàllu état li koy gën a màndargal mooy moom la ñuy jël pour def budget di def dépense publique rawatina investissement di ci joxe ay marché public ñu fexe ba xool la ci ëpp nu muy desaatee ci réew mi ak ci loxo doomu réew mi souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu yàlla wërsëgale ci géej gi masalan jën gi ci pétrole ci gaz ci phosphate ci zircon ci or ak leneen ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole suñu gaz souveraineté
wala ñu teg ci li ñu tuddee woon fexe ba yorinu réew mi doon yorin bu sell, gestion transparente accompagnée de reddition des comptes. lii dañ ko diggantoon ak askan bi mooy fexe ba kenn ku nekk sa sañ-sañ du wees li la yoon tënk ci say responsabilité moo xam alalu réew mi ñu dénk la ko ne la lii na dem ci hôpital, lii na dem ci tali, lii na dem ci courant, moo xam sañ-sañ bi nga yor ci doole ñu ne la bu ko jëflante, bu ko utiliser pour faagaagal nit. loolu engagement bu rëy a rëy la woon ci suñu engagement ñu jël ko digganteeg askan wi. newoon nit li nga xam ne moo doon yóbbee réew ba benn minorité bu ndaw ŋànk réew mi te li ko gën a firndeel muy le jeu des lobbies bu ñu ñëwee dinañ ko fi dindi. newoon askan wi ni dañu xam lan mooy priorité réew mi ndax priorité réew mi def ay dépenses puukare la wala delloo alal réew mi ci li nga xam ne mooy suuxat réew te jiital ci les secteurs prioritaires lu mel ni mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie bi, parce que loolu mooy génne réew ci guuta, mooy génne réew ci ndóol, mooy créer emploi. ci gàttal dama ko tënk rek waaye weesu na lii waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne ma bëgg a biral sénégalais ni waat naa ko ci yàlla mi ñu bind ñun lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk def li ñu war a def mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la boo war cee tay la suñu bakkan bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. réew nag dañ koy tabax ku wax tabax wax processus ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala jumtukaayu communication dañu bëgg a jouer psychologiquement ci bopp sénégalais yi mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci ñetti weer ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci juróom benn fukki at ak lu tegal. seen combat médiatique yépp loolu la ñoom ku ci wét ak boppam xam ni fi ñu jëm mooy fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko ñoom xam nañ ko. te malgré tout nag bu dul woon lañ fekk réew mi ñoom ñu dugal ko ci guuta lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare tey mu jural ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay yu ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox ñu nekk ci exercice boobu réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew mais gii laago du nattu laago gu ay nit def la te tey ko laago gu ay nit def la te tey ko te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy
li ñu diggaalewu nag askan wi est-ce que ñi ngi ci waaw ñi ngi ci lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle parce que faw ñu identifier obstacle bu ci njëkk mooy résistance au système bi mbokk yi ba may wax waxu système waxantuuma woon te dama yàgg wax ni système bi lu doy waar la nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi la ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu système dafa mel ni iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw nga foog ni loolu kese la waaye boo jegesee boo matul sa gaal yàqu ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll système bi noonu la mel bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na déedéet système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la bopp système bi la te système yi dañu am benn force mooy force de recyclage nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem ñu xaar kay ñëw ñun fexewaat ba laxasu ci moom te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité yàgg leen wax ni nguur amul réalité yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am nguur amul réalité nguur c'est une entité abstraite kan mooy nguur kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii moo tax ñu màndargal ko ay institution nguur yaa koy jox contenu du moom moo lay conditionné ci lu laaj nag courage ak constance parce que système bi day résister système bi ay hauts fonctionnaires la système bi ay magistrats la système bi ay homme politique la système bi ay homme d'affaires la système bi lu doy waar la te li njëkk ci mission mooy suñu falee président de la république mooy nu ñuy def ba isoler ko ak basam mooy premier manœuvre système bi parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg ci nguur gi war a occuper moo tax da koy gis comme adversaire eh bien dégg nga maam l'état c'est compliqué nous on est de grands commis ñun ñoo xam ñun ñoo mën xool nu ñuy écarter président bu fi musa daanu ba ngay daanu boo xoolaatee sa bopp gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool loolu mooy système bi moo tax am na ko wax léegi tudd état tudd parti ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef état parti mooy yoon xam ngeen ndax lan suñu delloo ci science politique c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump administration Bush kuy ñëw da ngay àndaale sa administration parce que da nga liggéey def programme ñii gëm programme bi ñëw ànd ak yow nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen muy ku yor nguur gi muy ku yor opposition ku nekk yor programme am nga daw di xeex ba Sénégal yi wóolu la jox la da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi ànd ak ñi xam programme bi ngeen assumer seen responsabilité bu baaxee yéen la bu baaxul yéen la du waxu seddoo poste nag de parce que buñ ko delloo foofu nag du waxu seddoo poste lii la ñuy xaar parce que maa ngi calculer lu ñu may jox man dama wax liggéeyal askan wi
loolu laa wax. système boobu mooy li ngeen gis nii boo laalee dara rek ñëpp jógandoo. société civile lenn ci société civile bi ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti yaa war a jël risque opposé wu yaa war a jël dem xeexi mais bis boo eggee ci nguur gi ñoom ñoo war a gouverner wala da nga war a co-gouverner ak ñoom looy def da nga leen di woo taaj leen eh bien lii laa ci xalaat man ma ñëw ak sama programme jaay ko Sénégalais ñu woteel ma lu may wërati di woo ma Samba ak ma Demba naa dem liggéeyi loolu mooy yoon. dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps société civile nii muy def nii doo ko fekk Europe doo ko fekk États-Unis société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale fii ngay jaar doo ko fekk fenn. d'ailleurs war nañoo càmbar man il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger niñ ko teree parti politique niñ ko teree parti politique yi parce que ñuy jaxasoog nguur gi di liggéey ak moom di jot ay rapport te seeni financier seeni bailleur a ngi fële rapport bu ñu jot egg na foofu système bi dañ koy attaquer. Nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais te il faut ñu assumer ko. boo tuddee magistrature ñëpp jóg yooxu dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience su magistrature xam nga fooye sa xel neex na lu may doye audience ak union des magistrats lu ma koy doyee man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant dama doon taxaw ne leen lii du dëgg lii du yoon tey lu ma koy doyee man bañuma kenn nag cër boo fi jël lu am solo la ci réew mi kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala waxuma justice de parce que justice du magistrature benn acteur la ci justice bi ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi nax nañ seen bopp te tey la ñëpp am fit 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne tëj loo leen nit ñi annuloo leen ay candidature ci lu dul dëgg lu leen ñu def ko fi da nga leen dégg ñu wax tey la nit ñi ñeme parce que ñu nit ma teg ci sama bopp ñun ñoo gëmloo nit ñi dañoo ñëw pour libérer rek gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie dinaa ñëw ci loolu. li ma wax ni noonu la amee fu ne quand vous héritez d'un État vous venez avec votre programme votre vision vos équipes et l'administration l'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision moo tax durant temps boobu yow yaay État durant temps boobu yow yaay État ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi waxuñu dañ naa boyal rek lu la neex nga def constitution dafa am ay loi am ay règlement am mais ci kaw loolu yow yaay État yaay doxal administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem lii laa bëgg nga réaliser au fonctionnaire rek keneen ak keneen ci yem c'est comme ça que ça doit marcher. refus bi wala résistance yi ñuy def c'est des résistances au changement ku mu sa andi changement di nga am résistance parce que da ngay génn nit ñi seen zone de confort da ngay attaquer des intérêts est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat wala saa yu ñu ne hee nga koy dellu gannaaw am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaar lool nag ci wàllu politique ñoom xam nañ ni dooley politique yoratuñ ci dara ñoo ko gën a xam seen bopp mais dafa am benn stratégie bu ñu jël
mooy nañu fexe ba def kawoo ci réew mi te lépp ñu ngi ko teg nag fañ koy nasee xam nañ ko fuñ koy waxee xam nañ ko yor nañ ci ay preuve muy fii muy bitim réew mooy nañu xëy di désinformer ak di saaga lépp dañ ko lal ci loolu désinformer saaga pour créer le chaos dans le pays li fi am musuta am nee nañu ñi ci bëri nee nañu dañuy méngale seen bopp ak Ousmane Sonko man musuma saaga musuma xaste damaa ñëw opposé wu par des arguments bind ay livres taxaw assemblée wax ba mu métti ci ñoom ñu complot ne dañ koy liquider foofu laa taxaw ne damay résister waaye man musuma ñëw Macky Sall moo fi newoon président de la République musuma koo wax wax ju ñaaw wala ma saaga ko waaye li fi xew musu fee xew muy nag loo xam ne boo ko dajalee yépp ci ni muy doxee dafa am faay yoo xam ne ci ñun la dafa am faay yoo xam ne ci ñun la ci ñun parti politique bi parti politique boo xam ne ñooy parti politique bu ëpp doole ci Sénégal ndax ñaari at ci gannaaw ñetti at ci gannaaw taxaw nañu jàmmarloog nguur kon kenn ëpp ñu doole li fi am yépp benn cible la faraluma di wax samay mbiru bopp waaye tey dinaa leen wax tuuti parce que dafa jot li fi xew yépp benn cible la mooy Ousmane Sonko ñu war a poser wu la question du pourquoi lan moo waral loolu cette haine contre Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg loolu lañ jàpp mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko gis nga ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko waaye bu leen ki dara nax leen intéressé mooy pouvoir bi su verrou Ousmane Sonko tëbee ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg man taxuma leen a jóg man ci règlement de compte la ci haine la parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee kii moo ñu ñàkkal jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem faw kii tëb waa lan moo tax ñun suñu parti politique on n'a aucune réaction face à cette situation lan moo tax ay kilifa rekk a fi ne réaction bi ña ca biti la ci mbedd mi xale yi la réseaux sociaux yi la ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey fii am na ñoo xam ne tooguñu sax ñoom ñi ngi ci yeneen plan commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi fii am na parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg commencé ba léegi musuma am clan ñépp sama njaboot lañ tëddee njaaxaanaay du tey lay am clan ay benn benn lañu lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la te xam naa ni mënuñu buuseloo mètre pantere sax mënuñu koo gañe man xam naa ko waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax di dem ay Touba ak fu ne naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029 lu fi andi 2029
suñu première réunion bureau politique laa leen ne président Bassirou Diomaye Faye man ak moom li ñu waxante yàlla moo ko seede maandu leen ci. ñu doxaat tuuti bi ñu génnee législative yi fekk mbir yi commencé am nu mu mel ma woo seede muy El Malick Ndiaye mu toog ma toog président Diomaye toog ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel dëgg la wala du dëgg mu ne dëgg la ma ne ko lii ak lii ak lii parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ. kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal élection bi parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp te falu élection daan na jot ku nekk di woote di jooy soo ñëwul duma gañe sama gox ku ne lu ne daj naa ko fii dama daan dem ba am problème santé dem ba mënatuma waaye damay xam ne su ma jaarul fii lii am bu ñu paree élection ku nekk funki dënn commencé gëm nag di fëgg dënn naan man la wala naan day créer ay clan loolu doo am ci parti bi de j'y veillerai personnellement te it na ku nekk jël responsabilité am bu fi kenn embourgeoisé wu parti bi li ko andi fii buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi parti dafay am identité dafay am âme dafay am sa personnalité assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir loolu mooy parti et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti ku ko bëgg a changer nag mën nga dem xool feneen. Le parti restera un parti de combat, comme il a été dans l'opposition. Tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais te xeex bu rëy la laaj. lii xew nii baaxul rafetul man yàgg naa encaissé. président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog. parce que lii xew ni moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee li tax def ko nag loolu c'est une autre question dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii yow yaay président saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko ñëpp jóg ne Sonko la. kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egg si fii war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax mooy ku yaru mooy ku tey kële mooy borom fitna bi ñun fitna moo ñu andi fii su dee loolu mooy fitna damay laayante biir nag ndax lii dama ko wax biir néeg waxaat ko amul avancement ma dajale bureau politique bi ñi ngi fii toog wax leen li ma leen di wax amul avancement moo tax ma wax ko fii tey ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp te bu ma newoon fi ma war a ne am na loo xam ne ci réew mi du fi am faut qu'on se dise les choses parce que mënuñu nekk opposition pendant des années lépp ñu yenn ko suñu ndodd tey ñu jël nguur mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon du yoon du dëgg foofu laa toll nag foofu laa yem nag parce que du lépp la ñuy wax junju doy na boroom xel waxuma ko pour xarab ma Samba wala pour xarab ma Demba
président Diomaye sama xarit la, sama rakk la, fi mu toog yéene naa ko, billaahi yàlla xam na ni yéene naa ko, yàlla xam na ko, te lor njewuma chaise am. fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. fii ci biir réew mi am na. ma wax la ni man loolu terew maa nelaw, wallaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg wax sama émission ni bi may judd yàlla bindul sama jëb yi président de la République. waaye nañu rafetal mbir yi rek. ñun yàlla faluñu, peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition. faluñu ñu pour ñu jubóole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar. Le Sénégal n'a pas de crise, n'a pas de problème. Sénégalais yaa ngi 18 millions de Sénégalais ñi yor seen làmmeñ di mbépp mbépp yépp matuñu 10 000 matuñu sax 1000. Le Sénégal n'a pas de problème. démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre nit doo fa gis ñetti nit, amuloon sax nit. Sénégal amul benn problème. problème mu autorité la am. problème mu autorité la am. Et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là. wa imma nan nu bàyyi ñu doxal, nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii. loolu rek moo fi am. kenn gënumaa yaru nag, kenn gënumaa tey, waaye injustice musuma koo nangu. kon kenn ku nekk ci ñu na xoolaat boppam. 50 ans au pouvoir bu dee nii la ñuy doxalee duñu def sax 2 semaines ci pouvoir. lii duñu téye ci pouvoir bi. teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yëg. su ma nee parti bi man maa jiite parti bi. parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. parce que ñii di def yépp seen premier manœuvre wax naa leen loolu la. yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper le carrément soo moytul ak ton parti politique. nañu dellu si. nun dafa am nu ñu daan doxalee, maa jiite parti bi, ñoom xam nañu, dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo waxtaan jël les décisions. nañu dellu si ci loolu. dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. fenn laa demut. du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne, la jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg def liste jiital ko,
ne Pastef laay demee parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe di dem di def ay manœuvre laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu yàlla jox ma jël sama responsabilité yàlla may ñu lii mu ñu may kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem fenn laa demul waaw ki nga xam ne nag moom la yàlla jox pouvoir constitutionnel muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre mu woo ma ne ma matatuma premier ministre ma dellu assemblée nationale defaru ñu continuer suñu liggéey waaye fenn laa demul kenn ëppalewu ma je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire je suis le chef du gouvernement kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi fenn laa demul ma bëgg nag wax ni li may wax nii dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg dinañ ko def ci suuf bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint bu sottiwul dinañ ko wax ba militants yëpp dégg ko parce que militants yi ñoo moom mbir mi parti bi moo moom mbir mi ñi doon génn di jël lacrymogène yi ñi dóor ay bal ñi ci ñàkk seen bakkan ñooñ ñoo moom mbir mi on leur doit ça tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs lu baax la lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi waruñu ko ëppale ma bëgg nag pour bañ a guddal réitérer li ma wax di ko wax askanu Sénégal yépp ala kulli xaal li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def mais may dellu di wax ni xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun bouillonnement médiatique bi bëri na muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex loolu it ma wax ci mbokk yi na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition ñu naan ma non il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres Pastef télévision andiwu ko fi mu ne liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la Amadou Ba jàmbaar la macha allah li mu def baax na waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla fi yàlla rek a fi ne te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog amul lu ñu deful pour détruire ñu du presse bi yëpp nag waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis amul lu ñu deful pour détruire ñu amul yàlla lu mu ne day yegg kon waa Pastef la ma leen waxoon 2016 wax leen ko 2017 waxaat leen ko tey bàyyi leen di dem ci télévision yooyu ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg réew mi démocratie la waaw ubbi nañu débat bi waaw ku ne na wax xalaatam teg ko fi mu ko war a teg waaw mais lii xew nii ñun ñëpp xam nañu du yoon te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la nga am doom bu mat a jël soxna
nga am ay soxna bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal di tukki partout dans le monde ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenté loolu war nañ ko seetaan ci réew mi après ay société civile tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko je suis très clair kon la ñu war a def ci Sénégal dañ ko def ba mu mat sëkk ma dalal xelu sénégalais yi waaye dañu soxla sénégalais yi lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi saa yu ñu xëyee xool leen débat yi ñuy génne li ñuy bind Sénégal dem leen jël tous les médias du monde même les pays les plus démocratiques entre guillemets doo gis médias yu mel nii amul ci Sénégal amul ci àdduna le peuple sénégalais doit démystifier ça daa di defaru ñu ànd liggéey njub am na fi kenn dootu fi sàcc àll réew mi fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi ay directeur général ku fi sàcc xaalis réew mi kaso nga jëm kenn dootu ko fi def te justice nag ñu koy interpellé waat na def liggéeyam ñi ñu fi torturé ñi ñu fi rey ñi ñu fi sacrifié justice na def liggéeyam kuy woote indépendance da ngay def sa liggéey ñi jël alalu réew mi am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir ñu war leen doon convoqué avant dialogue bi gars yi ne taxawal nañ dialogue non suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué ay milliards réew mi la ñu jël loolu la Sénégalais yi di xaar mais seetaan ñooñ ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi 5000 milliards yi lu ci bëri seen poste dugg am ay rapport yu ko conclure am ay affaire yu leer nañ ñuy dem di jàpp ay ministre pour 50 millions yéen sa assemblée waru leen woon nangu loolu bi ñu ko àndee assemblée da ngeen ko waroon bañ nañ leen andil dossier yu am fulla yaa ngi fi te ñoom xam nañ ko ba tax on a besoin fan yii di ñëw dinaa présenter le plan de redressement réew mi dañ ko war a redresser ci wàllu koom ci wàllu finance ak ci wàllu budget dinañu woote pour une mobilisation des Sénégalais pas autour de la politique pas autour bu ñu dégloo sama plan de redressement ba pare bu dee doy na leen bëgg naa mobilisation bu ñuy woote mboolem seen ku ko mën ci Sénégal mobiliser wu ñu démontrer au monde entier que ñun xam nañ fi ñu jëm te le peuple sénégalais est derrière son gouvernement et derrière son président de la République pour qu'on réussisse ce qu'on doit faire. réew askan moo koy soppi les dirigeants isolés ne peuvent rien faire mais symbiose bi am entre le peuple qui comprend fi ñu bëgg a jëm accompagner ko ak li nga xam ne mooy leadership bi loolu mooy liy soppi réew te loolu désormais à partir de maintenant bokk na suñu liggéey bi gën a bëri nañu bàyyi waxu poste nañu bàyyi waxu nañu dooleel diw nañu jox diw dañu toll ci phase boobu buñ ko réussiré leneen lu ñuy wax yëpp day yomb après mais bu ñu toogee fii toogaguñu sax ku nekk naan li tax faluñu kii tax joxuñu kii député yi nañ leen yokkal diw nañ ko defal bu ñu moytul peuple bi ci boppam moo ñuy gaaw a jéppi parce que loolu fi ewoon ba peuple bi jéppi ñooñu nañu def preuve de dépassement don de soi pour la patrie ñoo ko bind suñu statut don de soi pour la patrie dañu dellu ci loolu di gën a félicité waat nag la jeunesse du pays de manière générale ci seen taxawaay te wax leen ni li ñuy liggéey pour yéen la bu leen kenn yàkkamtiloo li ñuy jëmbat pour yéen la mais combat yi ñuy dëgmal ma jox leen si yu gàtt rek suñu gaz bi dinañ ñu ko jox de lañ ci soxla dinañ ñu ko jox pour le moment bind nañu ñu yoxi ci bras de fer lañ jëm dañ koo diglante woon ak yéen te dañ ko def parce que suñu alal la te dañ koo soxla
te ñu teg ko ci yoon lañ ca war a am buñ ko amee ba dugal ko ci réew mi li muy yokk ci koom ak li muy réduire ci coût énergie kenn xamul nu mu toll. est-ce que dañ nangu ay multinationales ñëw taxaw rek ñu naan ay dañ régime passé signé woon na déedéet combat yooyu mi ngi ñëw suñu kanam. On a besoin du peuple qui fasse bloc derrière son président de la République, derrière son gouvernement, derrière les responsables qui ont été mis devant. Ñu jëm ci même cap bi buñ ko defee balaa fin mandat bi ak jafe-jafe yi ñu doon ci réew mi yépp balaa fin mandat bi ngeen gis meññit yi commencé génn. Parce que dans les semaines à venir, dans les mois à venir, les choses vont s'accélérer. Day accélérer wu. Kon lii appel la bu ma jëmale ci peuple bi di woo jeunesse bi à rester plus mobilisé que jamais nun dara duñu soppi fi ñu newoon lañu nekk te li ñu diglante woon a jëm nañ ko def ba mu mat sëkk. la ñuy def fi mu toll nii ñi yoroon réew mi pendant des années et des années bu ñu ko defoon tey fu ñu tuddee Maroc tudd Sénégal kon jugé leen ñu ci acte yi ñuy posé jugé leen ñu ci fu ñu jëm lu gën saa gàtt sax mandat 2029 la. nañu toog ba gis progressivement fi ñu jëm kon lii laa bëggoon a c'est de partager ak peuple bi ci fan yi di ñëw wax naa ko dinaa génne bureau politique bi dina doon bureau politique d'engagement bureau politique de combativité bureau politique de loyauté bureau politique boo xam ne projet bi dong moo ko ñor bu soobee yàlla ci fan yi dinañ ko génne kon di nuyu aussi waa diaspora ci lañu démb ak tey jafe-jafe yu ñu nekk ak liggéey bi moo tere ma seet si leen xam naa ni nammante nañu waaye ci fan yi di ñëw dinañ ñëw ziar si incha allah ndànk-ndànk progressivement dinañu reprendre les tournées nationales pour continuer la mobilisation tey la ñu war a gën a mobiliser wu dinañu réorganiser la communication du parti et la communication de l'État parce que dafa am solo waaye ñun ñëpp ci jamono ju ne nañuy fàttaliku lan moo ñu taxoon a jóg bu ñu pouvoir détourner mukk de ce qu'on était nañuy fàttaliku saa su ne lan la ñu waxante woon ak askan wi principe ñu jiitaloon ba nit mën a risquer bakkanam génn taxaw ak alkaati principe yooyu moo ñu war a guider tey bu alal fëq suñu bët bu poste fëq suñu bët parce que réew mi su baaxee ku amoon poste ak ku amul poste yi ñëpp a ci yem dinañ ko gis ba mu mat sëkk te loolu moo waroon nekk suñu objectif suñu seul objectif te bañ a dugg ci ay calcul politique musuñoo dox ci calcul politique bu doon calcul politique ak jiital suñu bopp candidat du am ci parti bi nañu dellu si ci loolu ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni lenn moom leer na sama bopp incha allahu on va réussir ba àdduna yëpp xam ne réussir nañu asalaamaaleykum.